Aïda Mbodj nee na sëriñ bi musu ko romb mukk buy dem Kaolack dina jaar ci yaayam mais fu muy dem dina fa jaar lii nga xamante ni def nañ ko tey yaakaar naa ni Tiwaawan kër Seydil Hadji Malick gën ñoo def lii ah Serigne Babacar Sy Abdou mi ku ko xam-xam ni mooy ndaw xalifatul am li taifat tariqatu tijani ne moom malaaka ko tiim li muy seere yàlla rek a tax muy wax bëggul sax feeñ tudd Serigne bi rek lay wax ne mu ñëw boppam Serigne bi yabal soxna Aïda Sy ne comme ni ko sëñ Youssoufa mi waxee ñu indi teraanga ju bari ak xéewal daanaka dëj na dëj bi ñu ñëw indaale ko ngir jàppale ko famille bi yaayam sunu yaay Aminata Sarr ba mu daan dem Tiwaawan bu ñëwee Serigne Babacar Sy Mansour dafay toog ci suuf téye ay loxom ne ko loxo yii day ah dafa fóot loxo Serigne Mansour Sy bal xaw mi Seydul xaw yére mi ne ñu di ko fàttaliku ne moo tax lii nu def tey ci Bambey Tiwaawan gëj na koo def ndax yàlla suturaal na leen ba kenn ku dem rek fa tabarakallahu demal nañ ñëpp waaye lii wane na ni suñu yaay Adja Aminata Sarr fi mu tolloon ci ñoom waaye lépp fa tabarakallahu si dem ba kuréel Serigne Babacar Sy Abdou yow la ñu ko war a jaale mais bi ñu ko fekkee principal médecin yëpp dañoo daw ñëw démb nga nekk ci boppam di ñaan di jàng alquran boobu ba tey yëngatuwul ba nga jàng mu soog a yëngatu daal di noyyiwaat ne mu dem assemblée 4 heures la jóge ci kër ga bi mu demee ci bureau julli takkusaan bi mu dugg si waatee ci biir ñu wax ko ne ko ah sa waajur dog na Mamadou Lamine Diallo bële defoon na ne du ànd ak sagom buy ñëw dafa jël loxoom ba ci buntu assemblée ne mu jël otom ne bi mu ko wooyee ne bi mu lay woo si Malick boobu yaa ngi tolloog Thiès jóge ci sunu waajur Aminata Sarr mu ne la si kon yow dafa mel ni sa allahuma rek la doon xaar mu mujj ci yow mu mujj ci moom loolu rek moo la sonal fa tabarakallah waaye coono démb bi taxul tey ñu yërëm la coono bi nga sonn yëpp mooy lu ñu wax rek fa tabarakallahu si Malick dañoo bëgg nga fekke ko nekk seede mais ku fi rot tey rek sa gan la yow lañ ko war a jaare muy doom yi mu jur muy ñi ko jural muy njabootu politique yi muy ñëpp tabarakallahu yàlla dafa def lu njabootam nekk rek moom mu ngi ca sànq bi mu amoon muy yéeneem nee na dafay jubale Macky Sall ak Ousmane Sonko loolu daal la waxoon ba Ousmane ne ko nee dafa nar a tas ñun ñaar suñu sëy rek ndax lii mu bëgg doy na waar muy nekkoon soxna su baax su yiw di taalibe Cheikh Namari Tijani doomu Serigne Babacar Sy Abdou mi muy Serigne Abdou moom ak Serigne Moustapha dañoo ñëw jóge Njaareem daal di ñëw di ko nuyu ne mu dindi xaalis bu bari di leen jox ñu woo ko ne ko ñun bàjjen ñun duñ jël xaalis bii de mu ne ko lu ngeen mu ngi leen lu ngeen def mu ne ko ñun sañu ñu kaa romb ndax bu ñu ko rombee dem ci sunu papa yi ñu ne ñu fu ngeen jóge ñu ne ah romb nañu Xombal wala Bambey lan la ñuy lay ah te bëgg ñuy jël xaalis bi yóbbu ko xam nga lu mu leen wax daf leen ni Seydil Hadji Malick rek liggéeyam moo ko bàyyi ci kaw suuf allahu akbar nee bu jeexee rek mu jóge fi kon démb la mission am mat kan na ko mag ngi teeru mu ñëw ci moom di dellu Tiwaawan
tolloog Thiès ñu ne la dog na te bàyyiwoo ko benn yoon si Malick ne mu ngi ñaan nga ñaanal ko yàlla ñaanal magam yi ndax nee na lu mu def si ñoom rek moom moo ko ñoom ñoo ko may lu mu def si ñoom rek Mamadou Gueye mële moo ko may ak sax mais ñu jàppale ko ci lool di Babacar magam ñooy léegi wax ne ko ni sama yaay seen maam la waaye ba muy ñi ko jural muy njabootu politique yi muy ñëpp tabaarakallah yàlla dafa def lu njabootam nekk rek moom mu ngi ca sànq bi mu amoon muy yéeneem nee na dafay jubale Macky Sall ak Ousmane Sonko loolu daal la waxoon ba Ousmane ne ko nee dafa nar a tas ñun ñaar suñu sëy rek ndax lii mu bëgg doy na waar muy nekkoon soxna su baax su yiw di taalibe Cheikh Namari Tijani doomu Serigne Babacar si Abdou mi muy Serigne Abdou moom ak sëñ Moustapha dañoo ñëw jóge Njaareem daal di ñëw di ko nuyu ne mu dindi xaalis bu bari di leen jox ñu woo ko ne ko ñun bàjjen ñun duñ jël xaalis bi de mu ne ko lu ngeen mu ngi leen lu ngeen def mu ne ko ñun sañu ñu kaa romb ndax bu ñu ko rombee dem ci sunu papa yi ñu ne ñu fu ngeen jóge ñu ne ah romb nañu Xombal wala Bambey lan la ñuy lay ah te bëgg ñuy jël xaalis bi yóbbu ko xam nga lu mu leen wax daf leen ni Seydil Hadji Malick rek liggéeyam moo ko bàyyi ci kaw suuf allahu akbar nee bu jeexee rek mu jóge fi kon démb la mission mat kan na ko mag ngi teeru mu ñëw ci moom di dellu Tiwaawan delloog Thiès ñu ne la dog na te bàyyiwoo ko benn yoon si Malick ne mu ngi ñaan nga ñaanal ko yàlla ñaanal magam yi ndax nee na lu mu def si ñoom rek moom moo ko ñoom ñoo ko may lu mu def si ñoom rek Mamadou Gueye mële moo ko may ak sax mais ñu jàppale ko ci lool di Babacar magam ñooy léegi wax ne ko ni sama yaay seen maam la waaye bàyyiwu leen ko kenn négloo ba mu deewit nga ommat nag indi ndax nag yi mu indi démb togg nañ ci tonu ceeb kon yaakaar na ni lu mu war a def lu ne fa tabaarakallahu def na ko négul ba mu jóge fi rek mu soog a def teraanga te sëriñ ñii def ko cee jàppale ñun kàddu nañu sëriñ Babacar si Abdou mi yóbbu ko ba ci leen gàmm ah kon nag si Malick féete gi ñu féete ñu ngi ñaan sa ndono maam Cheikh Seydi Hadji Malick yàlla bu la ci kenn ëppale nga koy liggéeyal diine islam ne moom mi li mu koy liggéeyal yàlla bu ko ci kenn ëppale amin yàlla na ko yàlla suturaal ba mu jàpp ci bu baax a baax ndax képp ku am yéene bi mu am ak képp koo xamante ni am na yéene moom bi mu am rek ngir liggéeyal ko mais ñu ngi ziyaara soxna Ayda si bu baax ñu ngi ziyaare soxna Mame Mbar mu Serigne Fallou daf ne ko fii ngay toog dend ak man may jël njaal mi ndax fa tabaarakallahu yow it ku ne war na la koo jaare nday mbooj la fi toogal ndax ñoom ñaar benn lañ bu ñëwee di ñaanal yaayam mu ne ko yaay xanaa bi soxna Mame Mbar di ñaan nee nga xanaa barke Serigne Touba mu ne ko man daal nee naa amin ndax moom li mu tiijaane woon dafa ëpp fa tabaarakallah jigéen du am ñaari jëkkër mais Serigne Abdou Junior moo doon wax ni ñun dañuy taxaw di commenté tarixa bi soxna si nag def ci sëy lu sëy nag dootoo taxaw bi ngay jàlli Serigne Abdou it fam ñu fekkoon ci salle ba ànd ak landing savane mu seede ci yow lu rafet mu ne fu ay dem mboñ mosaan dem Dubaï day jënd machine fu mu gën a rafetee mu jox ko Serigne Abdou Aziz Al Amin fu ko am yéene bi mu am ak képp koo xamante ni am na yéene moom bi mu am rek ngir liggéeyal ko mais ñu ngi ziyaara soxna Ayda si bu baax ñu ngi ziyaare soxna Mame Mbar mu Serigne Fallou daf ne ko fii ngay toog dend ak man may jël njaal mi ndax fa tabaarakallahu yow it ku ne war na la koo jaare nday mbooj la fi toogal ndax ñoom ñaar benn lañ bu ñëwee di ñaanal yaayam
mu ne ko yaay xanaa bi soxna Mame Badi ñaan nee nga xanaa barke Serigne Touba mu ne ko man daal nee naa amin ndax moom li mu tijaane woon dafa ëpp fa tabarakallah jigéen ba am ñaari jëkkër mais Serigne Abdou Junior moo doon wax ni ñun dañuy taxaw di commenter tarixa bi soxna si nag def ci sey lu sey nag dootoo taxaw bi ngay jàll Serigne Abdou yi fam ñu fekkoon ci saal fa ànd ak landing Savané mu seede ci yow lu rafet mu ne fu ay dem mboj mosaan dem Dubaï day jënd mbasin fu mu gën a rafetee mu jox ko Serigne Abdou Aziz Al Amin keroog bi muy ñëw di jaale si fa la ñu fekkoon te loolu seede la bu rafet fa tabarakallah yal na ko yàlla boole ci libaasul janna yi mu jox Serigne Babacar Si mu def ñaan fa tabarakallah ñu ne soxna Mame Marème Mbacke bu Serigne Fallou Mbacke moom it teew na si jataay bi Aïda soxna Mame Marème Mbacke bu Serigne Fallou moom it teew na fa tabarakallah ci jataay bi bu ko defee ku jur yërëm ku jënd sàkkanal dañuy def micro bi. waaw mbokk yi ñu sant yàlla bu baax a baax ndax man waxuma soxna ci waaye royuwaay la ci jigéen ak ci góor soxna si jataayam yëpp yàlla la ci sedd bët bu xoolee boo ko fekkee buy xool benn place rek lay xool nga xam ni kii am na kon fu muy xool ba ni mu génne àdduna démb am na loo xam ne du ma ko wax waaye démb jàng naa baax ci benn aaya bu ne bële defaruwaat mel ni ku ko ceeb indi ko waxul ak man nag ma taxaw ko ceeb ma continuer aaya bi ba ni ma pare yënguwaatu aaya bi moom du ma ko jàng ci kanam lu ñu di fa def waaye loolu daal gis naa ko ci moom jàng naa ba ak ci mu mel ni dafa ni bële fekkaat yére yi ni mu wéeroo woon ni ci dal ba ñuy ak ci Thiès maa ngi koy wax ak mboor mii la àndal di ko mën de tey gis naa lu ma yéem benn aaya alquran daal yëngal na soxla ba mu defar waat toog te waxul ak man ba tey waxul ak ma xool ko nag cere ma ko daan fekke position bi ko fekk position bi yaru na nga xam ne ni amaanallaahi la toog moom ci kanamu yàlla joxe cër bu mat sëkk di dund loolu bu wax mu ma fa ñëwee rek jëlee ci moom lay sax waaye moo koy wax nee na mosuma ñëw fii ci dëkk bi jox loxo ci soxna jox sama loxo soxna si ba génn te jëlu moo fi def tilka asaaruna kon du lu baax dana waaw kon nag bàyyi na fi loo xam ne bu ngeen xewee boole ci moom bañ a gees gees bu bari na day indi tardé li ko góor ga waxee laatal tapit góor du gees mu ne ko lu tax mu ne innal karima ghayuru góor day fiir ci la ko tax a jóg ñun nag gees bu bari moo tax Xaaji Mansour bi mu tudd bu daan dem bay génn ba sànni kaala bi ci ginnaaw di dem nga ne ko yàlla ma yëkkati mun la ci yàlla laa jëm oto bi am na place kër gi am na nekk boo bëggee ñu ànd ba ñëw wala nga toog xaaral nga ma dem ba ñëw waaye mu jóg di dégluwaat leneen dégg moo tax mu ne góor gu geesu bari na nit ku jóg di defi lu baax déglu moo tax mu fomm nit yi ku jóg di defi lu baax dem ca direct bi def tabarakallahu te lii bariwul yàlla bu ci ñëwu ñàkk pexe am na yàlla bu ci ñëwu ñàkk pexe am nga defee ñun ñëpp ñu bàyyi suñu bopp xel xam ne lii dana ñëw waaye yàlla ñu fekk ci lu baax mu ngoog daal inna hadaynaahu imma wa imma dafa leeral na mu ngi ku ci bëgg ak jaar waaye ku jaar yaa tooñ sa bopp ba tax na yàlla leeral na lépp yàlla amul dara lu mu lëm tàggat nañu boole ñoom téere boo xam ne fu gàggantee tabarakallahu yéen ngi ànd ak kilifa gi toog moom it muy leeral bu baax a baax a baax bu fekkoon ni ku xam dana naan tekk yem fa nga yem dana bari ñu daanu ci pax waaye fekkee muccul te ngeen wax ni fekkee na ci boole kon yàlla ñu yàlla boole jàppale lii yàlla fi gëj yàlla fi gëj yàlla fi gëj te mbokk yi ñu defaraat suñu diggante waaw ñu defaraat suñu diggante jot na julli di àndaat nekk benn ñun ñëpp mun nañoo bokk doo toog dëkk benn bi kon dana am ñu lam rek ñu àndaat jot na julli jàpp yi ñu delluwaat ko borom wax nañ masajida fala tad'u waaw li xew léegi lan la
man imam damay faral di laaj ndax jàkka danañ ci jullee yi xam naa li nga xam fi ma bëggee ndax jàkka danañ ci jullee fu ñuy jullee kii nee na kenn ca kaw la nii boo demee aéroport ba sabagal ëppee noo koy def da koy yóbbu près ñu gardeel la ko kon jëmm yi demul ci kaw jëmm yi fii la jëm kon denc ko foofu ci jàkk ji dem wax ak borom bi waaye boo génnul jàkk ji di ci jàkk ji rek ngay yëg doo yëg ni yaa ngi julli doo yëg ni tàqali koo gaal doomu aadama yi moo tax boo geesu mu ne ilaa man taltafitu ilaa xayri ni am la su defee nag moom mu ngi ci moo ci nekk di wax imaam la te it sax daf te yëg sax takku bi bari ci ak solo bi bari mbokk yi waxtaan nañu pour yéene ci xam-xam dajewuñ fii pour wane mbooloo waaye dee ku mu waarul dara dootu la waar dee ku mu waarul dara dootu la waar te ñu ñaaw li ci jullit yi la ëppee léegi yàlla nañ ci yàlla boole jàppale ana sëñ Babacar Sall xalifa naa yaram laa ko jàpp est-ce que waaw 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 wallahi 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 ndeysaan wallahi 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 yow soxla si sa kàdda bu sa toogaay bi waaye ku daan teg bi ci yoon bu la ko teg bu la ko waxul ci lan mi dana ko def ci jëfiñ nga gis ñaar yooyu rek ñu ci nekk wax yar la ci wax wala la yar ko maa ngi si dëj bi de su ko defee nag waaw waa ISRA tam ñëw nañu dañu kiiwul rek yal na yàlla jàppale ñu mbokk yi yàlla ñu yàlla jàppale jot na ñuy wax imaam yi di ko wax ñoo xam ne mu dañu teg ci yoon waaye fi mu toll nii dafa mel ni xamatuñu yoonu lislaam innaa hadaynaahu sabiila immaa shaakiran wa immaa kafuuraa innaa haadal qur'aana yahdii lillatii wa yubashshiru al-mu'miniina allaziina ya'maluuna as-saalihaati anna lahum bu ko toppee du jeex waaye waxuñu alquran jàng ko rek mu neex wala ngay fortatu ci ne mën na jàng a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim mu daal ni bismillahi rahmaani rahiim yooyu taxuñu woon a jóg alquran limaa quri'a alquran dañ ko jàng pour di ko jëriñoo di ko jëfe nañ ci dellu si bu ñu bëggee sunu jikko na mu meloon ca mag ña dellu si waat ñi ñëpp nañ dellu si waat ci alquran dama lire affaire Bush saay bi George Bush ak Sharon ak Begin ñu ne ñoom dañoo bëgg ndax ñoo remplacé Seydina Mouhamed ci Afrique danaa yónnee téere yooyu nga xool mu posé question fu ñuy takkee sëy te africain yëpp ko jox fu ñuy takkee sëy fu ñu koy reconnaître kon lu yàlla li damay laaj kon lu yàlla li ah taxawul fu ñuy miraase ci charte ya charte sharia la wala charte la ñu àtte ba pare ñu ne kon bu yàlla bi moo tax aadaa'ul islaam yi mooy abnaa'ul islam abnaa'ul islam yi ñooy aadaa'ul islam kon dellu si na mbokk yi yàlla terewul kenn mu teg yàlla lu fi xew rek julli sa tax mu sax kon nañ leen àndaat njëkkatiwaat diine mu jëm kanam coow li bari na te diine jaa ngi yàq sunu tarbiya islam yi sax amatu kenn taratu ko sunu mawludi alal fa abawaahu aw yu ma gis kon xale yi ni ñu leen kan te kullukum wa kullukum an wala fu jëm doy na waar éducation amatul da ngay wax sa xale bi dana jàngi léeg-léeg ba ñëw ci kër gi di fekk ku bokk tale nga bëgg mu am xam-xam ci kan la fay am donc ñu jël ci Sénégal mu ngi perte valeur bu rëy Sénégal mu ngi perte valeur bu rëy Sénégal mu ngi perte valeur bu rëy buñ ko toppee lu ci jóg
kon ma jox imaam mu ñaan moom la place bii dama koy saraxale yow la man yow laa gis yow laa joxe ah lastu cheikhan innama cheikhu man yuhibbu dabiba yàlla baax na waaye kon li may mujj a tëjee Bush nee na moo remplacé Seydina Mouhamed Sharon moo remplacé Aboubacar dégg nga moo remplacé ak monsieur Sharon moo remplacé Aboubacar dégg nga moo remplacé Seydina Omar bu fekkee fa man ko teewoon boo mën a yoon أتطلبون رضا بوش أم تطلبون رضا محمد؟ dama koy xool ba du yàgg ma ne man daal xamatuma ko ñu dem bu ko defee nag moom mu ngi ñu toog buñ ko dee déglu fa tabaarakallaa te déglu ko déglu jëriñ damay wax léegi alquran bi ñu ngi koy tari waaye yàlla bu mu mujj mel ni la yàlla waxoon kama tari ximeer yaxmilu asfaara te bii sama selu xaw yi dina kaddabu bi ayaatillahi wallaahu laa yahdi ñu ko toppee comme ñu yal na leen yàlla jàppale kon ñun ñëpp li may tëjee nag waaw. kon ci ndigalu imam ñëpp ku nekk defaraat sa xol waaye mbokk yi bala ñu ci jógee ku bàyyi woon ni te nga jubóog moom lii xew na kër Serigne Diabaté waaye neexul yàlla xew na kër Cheikh Al Hadj Malick waaye neexul yàlla li neex yàlla mooy ànd nekk benn li neex yàlla ñu ànd nekk benn wa'tasimu jamii'an wala واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم فألف فأصبحتم بنعمته ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم dañu xam nekk benn yadul waaxida tusabbih jàpp na jullit yi ànd nekk benn jàpp na ñëpp dajewaat bàyyi jàppee murid jàppee tijaan jàppee xaaj jàppee yàlla ku mu anna masaajida falaa tad'uu ma'a llaahi wa innahu mu nga bu nga di ci jëf jëpp na daal baax na ñu jàng Faatiha ci la doon imaam teg ci salaatu ala nabi jàng ayatul kursi suratul ixlaas falaq naas tëjee ko salaatu ala nabi ñu yéene ko jaamoo yàlla ba pare nag ñaan def ko hadiya ci Seydina Muhammad li ñaan gi jëriñ ku dund yàlla nañu ko yàlla defal li muy jëriñ ku dem nag yàlla na ko yàlla defal sunu way dawe jullit yëpp rawatina sunu wajur wi ci baa ci Seydina Muhammad waaye bu leen ko yemale tey rek buñ leen defal nañ ko kaar bi daje nañu fa ba waxtaankat yi waxtaan nañu déedéet ku jullit ku nekk rek fàttali ko ñaanal ko loolu mooy kóllëre waaye bu dee ñu suur ko rek jàngal nañ ko kaar yi saraxeel nañ ko jeex na déet loolu du kóllëre ginnaaw Seydina Muhammad lu waral loolu ah ñaanal ko yàlla la su ko defee nañu jàngaloo ñu jàngal ko yàlla ñu yàlla defal taw fii te yàlla bu ñu seytaane kàddu yàlla bu ñu seytaane kàddu yàlla leen yàlla da gën a def benn te bu mag jógee rek gën a am itam bi pour sàkkale waaye yàlla leen ci yàlla musal yàlla leen ci yàlla musal ci soxna Aïda Thiam ñoom ñi ñu am nekk benn ku mën a dox lu baax doxal lu baax wax ko ku ko mënul téye sa lam yi nañ bàyyi yàq bi ëpp na nañ bàyyi yàq bi ëpp na dañ ko naan noonu su waxoon naan ko sëñ Abdoul Aziz wala takunan tu'aadi man yu'aadika bu noonu sax ku la wóor ne ci tamam la tay yàqu ndax ak xalqu kulluhu tu'addimu hurmatahu ñu jàng loolu bismillah lii nag yàlla ci jëj yàlla ci jëj yàlla ci jëj yàlla ci jëj dañoo ñëw rek jaale suñu yaay waaw suñu yaay suñu xarit suñu wëllëre muy soxna Aïda Mbodj ñëpp xam nañ sama diggante ak moom suñu yaay ji fi jóge it daanaka sama chéri la woon man la defoon chérim ba démb rek pratiquement bi muy nekk ci jafe-jafe maak Aïda ñu ngi si doon wax ñu yàgg a wax nag mu am lu mu yàgg a mbébét ci suñu liggéey ci politique kon
dama jàpp ni tey sama maam sama xarit sama chéri laa ñàkk ma nit moo taxoon mu ñëwoon ñàkk a ñëw bokk koog waa classe politique bi yëpp ak kilifa diine yëpp ñëw jaale si Aïda Mbodj ak mbokk yi yëpp loolu daal moo ñëwoon nu ma doon tànk yi di nuyu waa Bambey yëpp nag. jërëjëf waaw jërëjëf.